Mansour nañ ñu may ñu raasale saisi nañ ñu may ñu raasale saisi ñu xamal léegi président Ousmane Sonko ñibbi na këram dama ni noteel jeex na ci Sénégal dama ni noteel jeex na ci Sénégal Pastef yëpp ci Sénégal dama ni waa Bawol waaw Noël boobu yéen a ko njëkkaan waaw dama ni nañu jëli carte yi le 24 inchallah ñu élire président Bassirou Diomaye Faye mu nekk président de la Sénégal. Voilà kon mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu ñu ngi ci nga xam ne moom mooy ci pelal mbokk yi gis ngeen ko noonu patriote yi génn nañu gis ngeen ko noonu
ñu ngi leen di seetlu wax dëgg yàlla waaye dañoo xam ne ñëpp mooy dëkku Cheikh Ahmadou dañ ñëw di dëkku yaakaar di dëkk boo xamante ne bii képp koy falu fi ngay faloo ñu dugg fi comme des président Sonko génn loolu doy na sëkk waaye dama par liñ ko président Diomaye moom gën a réew jël nga réew mi lépp leer ñu sant waa Diomaye beneen yëpp nag ñu xam ne bu ko ñu bëgg a dugg waaye le président génn te il faut ñoo xam ne Mbacké mobilisation boobu daa war a am foofu ñu ngi leen di bu baax ñi ko bëgg yoon daal léegi mais sant yàlla ndax àll gi ma jëm ndax dañoo dugg bëre ci Sonko génn président Diomaye loolu moom jeex na affaire bi jeex na salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen def seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad bu ko ñaanal yàlla si mboolem maa ngi fi lool tey dañuy wax alhamdulilah ndax bi ñuy dugg ci Touba Belel nañu annoncé ne libéré nañ président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye kon dañuy wax ne li ñu doon ñaan sax yàlla may nañu ko kon ñu ngi santaat yàlla bu baax ñu ngi wax Serigne Touba di wax képp ku jóge fii nañ def directement Mbacke buñ eggee nañ gaare oto yi ci buntu Mbacke dox wuti biir Mbacke sant yàlla jubale pare sant président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko bu suba ñu def tegal ma rajo Jokalante Mawla bi Dije tegal ma xasida spécimen yi ñi ko yor nañ ma dimbali ngir yàlla ñu rafetlu ma ko ci dëkk bi spécimen yi ñi ko yor nañ ma ko sànni ci dëkk bi ñu ngi jógee fii nga xam ne moom moo di Belal ginnaaw bi nga xamee ne annoncé nañu ne Ousmane Sonko libéré nañu ko gis ngeen ko noonu ngir yàlla Thank you.